daal dana ñëw ci jamono boo xamante ni kat comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko adduna nekk ay xeex nekk ay guerre yoo xamante ni guerre yu tar la ba adduna nag nekk décor boo xamante ni dund bu métti dafay am ginnaaw loolu nag ki xam mooy dajjal lay feeñ ci adduna fan lay feeñe moom dajjal wax nañ ni moo ngi feeñe jamono joo xamante ni jamono ju tar la ñenn doomu aadama yi nekk dundin boo xam dundu métti dajjal kat su feeñee day ànd ak doon boo xamante ni am pouvoir la maanaam ku yor li nga xamante ni mooy alal la waaye tamit day ànd ak loo xamante ni kimtaan la moom dajjal su feeñee day ànd ak loo xamante ni kimtaan yoo xamante ni yu yéeme la waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni nan la mel moom moo ngi koy melal ni maanaam benn bët la yor maanaam day doon boo xamante ni day fat dajjal moom su feeñee ci kaw jamono nag day doon nit boo xamante ni dafay am alal dafay am ay kimtaan su waxee asamaan si taxaw sax dafay taw su waxee suuf si mu tax day daal di meññi ci loolu jamono boobu nag dafay fekk bi nga xam mooy loo jóge ci guerre boo xamante ni guerre bu tar la ñenn ñi dañ koy topp ñi nga xamante ni mooy alal ji nga xam ne yor na ko doon ko mën a dimbalee ànd ak loolu lépp nag moom dajjal suñu borom da ko mayoon kimtaan mu yor loo xamante ni mooy àjjana ak sawara soo xamante ni da ko doon xuppee ñi nga xamante ni mooy doomu aadama yi ngir ñu gëm ko waaye li ñu xamul mooy dajjal du ñëw rek daal woote woo yàlla waaye dafay ñëw doon nit bu baax ñu demaat tuuti mu woote woo li nga xamante ni mooy Yonent bi ñu demaat tuuti mu woote woo li nga xamante ni mooy yàlla ginnaaw su woote woo yàlla nag day génne ay àjjanaam ak sawaram yoo xamante ni da koy dig doomu aadama yi waaye ginnaaw àjjana yooyu nga xamante ak sawara yor na ko li nit ñi xamul ni mooy àjjana yooyu